projet Pastef muy projet Coalition Diomaye président dafa doon projet boo xam ne dafa am solo lool masha Allah képp kuy Sénégal war nga koo xam bu ko defee nga jàppale ki nga xam ne mooy Diomaye parce que kat lépp luñ tënk ci biir projet bi intérêt Sénégal la te intérêt Sénégal mooy sunu intérêt ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi réew mi. tey nag dinañ ci ñëw tànn ci gën a ëpp solo masha Allah xam naa nag pari épisode lañ leen koy defal bu ko defee bu leeroon ci ñenn ñi mu gën a leer ci ñoom bu leeragut ci ñenn ñi mu daal di leer ci ñoom incha allahu rabbi. bi si njëkk nag bokk na ci li gën a am solo ci projet bi maanaam dañuy wàññi doole ji nga xam ne président bi amoon na ko parce que boo dee xool fii ci Sénégal président bi bépp pouvoir boo xam ne dafa nekk ci réew mi moom ci ndoddam lay wekku ba tax na lu ko neex da koy def te dara du ko ci fekk te loolu musiba la ci am réew parce que président mën naa jël benn décision ne da koy def te décision boobu noonu doon loo xam ne dafay arranger li nga xam ne mooy population bi te bu ñu yàlla dimbaliwut mën naa jël ndogal boobu te ñun duñ ko mën a joytoo fenn duñ ci mën dara kon doole jooju noonu buñ ko xawee wàññi rek su boobaa président bi dina xam li mu war a def ak fi mu war a teg tànkam. lii nag bu jàllee ki nga xam ne mooy président bu deful li nga xam ne mooy yoon sañ nañoo jël li nga xam ne mooy nguur gi daal di koy jox ki nga xam ne mooy vice président bi maanaam ki nga xam ne moo topp ci président. bu jàllee itam waa kuréel gi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel ñoom dañuy gën a moom seen bopp te ñoom buñ moomee seen bopp dafay doon lu am solo ci réew mi te njiitum réew mi mën naa jël am ndogal te ndogal boobee mu jël mën naa doon loo xam ne du arranger ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi. su boobaa président bu jëlee ndogal ñu war ko jàllale fi nga xam ne mooy conseil constitutionnel ñoom buñ ci d'accord président bi su boobaa du ci mën dara. ndogal buñ mën di jël te doonul loo xam ne dafa arranger réew mi te président bi bëgg koo teg mu war koo jaarale ci googee de kër waa kër googu bu ñu ko saytoo ba xam ne lii moom arrangé wut waa réew mi su boobaa ñoom dinañ am kàttanu bañ a jàllale boobee da loi wala boobee da ndogal te loolu dafa am solo ci réew mi parce que manqué woon na ci réew mi lool. bu ko defee nag li ñu dal fan yi jàll ba ñoo dal ci élection présidentielle yi parce que dafa tardé te li ko tardel bokk na ci njiitum réew mi ndax njiitum réew mi dafa am bépp pouvoir boo xam ne dafa nekk ci réew mi. bi ci topp mooy képp koo xam ne yoon daf laa tëj waaye gis na sa tijji la wala sa bàyyi la maanaam du indi benn danger ci population bi du indi benn jafe-jafe ci Sénégal su boobaa yoon mën na laa bàyyi ngir wàññi li nga xam ne mooy xataayu kaso bi waaye nag bàyyi néggandiku lay doon. li nga xam ne nag tëj leen mënta ñàkk maanaam tijji leen danger la ci Sénégal ñooñu noonu dañ leen di tëj waaye duñ leen bàyyi noonu dañ leen di wutal ay yëngatukaay bu ko defee ñi ci yëngatu te loolu noonu dafa doon lu am solo ndax loolu mën na leen a soppi te aussi tamit dafay yokk ci suñu koom-koomu réew. ginnaaw loolu mbokk yi est-ce que lii neex na leen bu leen neexee rek ñu daal di wëyal incha allah bu leen neexee bindal leen ma wii ci commentaire yi. ma gisee wii yu bëri ma xam ne lii am na solo ci yéen su ko defee ñu daal di ñëwaat.